الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi dafa bokk ci doxalinu ñi nga xam ni ak njàng dafa nekk ci seeni xol comme ni leen ko yàlla melalee ci alquran ak réer ak lëndamuk réer moo nekk ci seeni xol ndax loolu mooy seeni jubluwaay yi nga xam ne ci la ñuy kër-kër yi yàlla melal leen melokaan boobu ci aaya bi nekk ci sourate Al Imran. ñooñu dañuy am benn doxalin ak benn taxawaay boo xam ne alquran da cee taxaw lu bari mu feeñ lool ci jamono ñu bëgg ci taxaw bàyyiloo ci xel jullit ñi ndax ñu bari ñu ngi ciy réer seen diine di ci sànku ci sababu doxalin ñenn ñi mooy di tasaare ay lënt yoo xam ne da nga koy tasaare ci wàllu diine ci mbubbu xam-xam mbubbu gëstu nit ki di tasaare ay lënt yoo xam ne ay lëndëm moo ca nekk la chaque ne lënt yooyu amul kàttan àgg ci mën a lëndëmal dëgg ci bopp ñi ko xam ci xol yi ñi ko xam ba dëgg leer ci ñoom seen lëndëm yooyu ak lënt yooyu ñuy topp ci diine di ko jéem a tasaare àggul ci mën a lëndëmal dëgg wala réeral dëgg ci ñooñu waaye nag ay fitt la yoo xamante ni di ay flèche yoo xam dafay jëm directement ci xolu ñi nga xam ni seen xam-xam bariwul bu àggee ci seeni xol daal di koy jam taaju fa def fa benn jiixi jaax ak benn sikki sàkk boo xam ni ñoom loolu la ñuy chercher li ñuy wut mooy déstabiliser jullit bi ci ngëm-ngëmam déstabiliser jullit bi ci diineem ba loo xamante ni lu mu xamoon lu tegu ci ay firnde la ñu indil ko ci ay sikki sàkk yooyu buñ ko xasee am ci xolub jullit foofu la ñuy jaaree daal di dox digganteem ak topp yoonu njub daal di koy jël yóbbu ko ci yeneen ay yoon te ñu bari mënuñu ràññatle yooyu nga xam ne moom la ñuy sikki sàkkaloowee nit ñi di ay lëndëm di ay lënt léeg-léeg ci sous forme de questionnement lañ koy teg ay laaj yoo xam nit ki mën na ko bañ a amal tontu mais c'est relatif ndax man mën nañ ma laaj loo xam ne sama njàng àggul ci ma mën koo tontu mais sama ñàkk koo mën a tontu tekkiwul ne dafay dëggal li nga xamante ne bi moom la loolu di wundu tekkiwu ko ndax man mën naa am ak lot ci sama xam-xam ci nit ki laaj ma ci yàlla loo xam ne firnde bi mu ci bëgg li muy tuddee firnde man mënu ma ko koo jox waaye ndax sama ñàkk koo mën a jox firnde day wane ne moom dafa yor dëgg man ma nekk ci neen loolu ñu bari duñ def différence boobu boo leen posé ay questionnement ci diine loo xam ne seen xam-xam àggu fa des fois duñu sax jël temps wu dem gëstu ji wala ñu laaj ko xam fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun mais ñoom seeni limite ci xam-xam loolu la ñuy jàppee ne kon loolu mooy wane ne tamit dëgg noonu la limité woo ci ñoom kon ñàkk mën a tontu question yooyu da leen di commencer indil sikki sàkka ci mbir yu fondamental yoo xam ne mbiri diine la léegi bu ko defee kooku exploiter loolu daal di commencer nag di ko dugalal ay gis-gis yoo xam ne gis-gis yu yàqu la ci wàllu diine noonu la ñuy def ba dévier leen kon ñoom li ñuy seet rek mooy lépp lu ñuy fekk jullit bi mu gëm ko ñu jéem a fexe ut benn point faible bu ñuy jéem a exploiter ci nit ki ba poser ko ci ay questions yoo xam ne loolu dina ko sikki sàkkaloo loolu sikki sàkk boobu moom mooy seen fond de commerce moom la ñuy wër ci jullit bi loolu moo tax nga gis ne kon lënt yi bari na yàlla ŋàññi woon doxaleen bu mel noonu bi muy wax yahud yi naan leen wala talbisul xaqa bil baatil wa taktumul xaqa wa antum taalamun bu leen jël dëgg di ko jaxase ak neen ndax bu ngeen defee loolu da ngeen di sànk dëgg wala bu leen jël dëgg di ko jaxase ak neen ba pare di sànk dëgg mu nekk ñaari tere wala benn tere ak tere timit la nga xamante ni bi loolu lay jur mooy saa buñ jaxasee dëgg ak neen rek dafay jur nëbb dëgg alquran leeral ne melokaan boobu ak doxalin boobu nga xam ne doxalinu naxe la benn xeetu tromperie moo ci nekk uslub tamwihi la yàlla subhanahu wa taala melal na ko ci alquran ci ay bërëb yu bari am ñu mu tudd ne ñoom ñooy faral di jëfandikoo stratégie boobu ñi ci jiitu mooy ñi nga xamante ni dañuy ñëw ci li yàlla wàcce ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu bëgg cee sukkandiku pour teggi nit ñi ci yoonu njub maanaam du ñu uti ji feneen ay firnde yoo xam ne moom la ñuy ñëwee contrecarrer dëgg bi yonent bi indi déedéet mais li yàlla jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam foofu la ñuy jéem a fexe sukkandiku fa ba indil nit ñi ay jiixi jaaxa ci seen wàllu diine te loolu mooy aaya bi nekk ci Al Imran ndax bi yàlla waxee ne huwa alladi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab li ëpp ci téere bi yàlla nee na muhkamaat la mooy loo xam ne li ci yàlla namm lu ñu xam la mu leer ne lii la ci yàlla namm waaye daf ci teg ne wa uxaru bil itlaq
waxul nu mu toll mais daf ne wa uxar am na yeneen yoo xamante ni mutashabihat dafa nekk loo xam ne liñ ciy déggee dañ ciy déggee ñaari mbir wala ñetti mbir yoo xam ne léeg-léeg pour nga xam ban la ci yàlla nam faaw nga uti ji beneen tegtal feneen bu la yóbbu ci ne la ñetti dégg-dégg yi bii la ci yàlla nam loolu kon dafa laaj am lu mu laaj ci lu ñu tuddee istidlal boo xam ne ki day jëfandikoo xam-xam du tànn sa bu la neex du bi moo dëppoog sama bëgg-bëgg léegi nag itlaaq boobu muy booyal googu yàlla di booyal jenn wax ci alquran joo xam ne balaa ngaa mën a xam li yàlla di wax lan la da ngay dellu ji ci sabab ba taxoon aaya bi wàcc nuzul bi yàlla di wax ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo indi nar wi tuumaal kenn yàlla waxul ñan ñoo ko indi kan lañu tuumaal lan lañ ko tuumaal tey bu nit bëggoon a tafsir aaya boobu nekk ci suratu nuur te daf koy liir dong firi ko ci arab mënul fexe ba xam li yàlla di wax lan la mënul fexe ba xam ko te loolu dafa bëri ci alquran léegi est-ce que nit ki mën na ñëw rek créer benn histoire am ne loolu la yàlla di wax wala ndax dafa am lu xewoon lu amoon ci jamono yonent bi alayhi salatu wasalam yàlla wàcc ci ay alquran di wax na ba récit bi jeex tuddul ki ñu tuumaal tuddul ñi ko tuumaal waxul lan lañ ko tuumaal ifk rek la wax ifk walladina jaa'u bil ifki usbatun minkum léegi loolu dafay am yu mel noonu ci alquran léegi nag yooyu noonu la yàlla melal benn groupe benn catégorie ne walladina fi qulubihim zaygun yattabi'una ma tashabaha minhu loolu nga xam ni dafa nekk ak booyal gu nekk ci wax boo xam ne la koy tënk xam-xam la loolu nag mooy li ñenn ñi di wër ci téere yàlla bi ak ci diine yàlla ji ñiy indi lëndëm yi ak sikki sàkk yi ñoom loolu la ñuy wër loo xamante ni lu ñu booyal la faw des ko war a tënkee xam-xam ñoom dañuy daal di profité ci loolu lépp lu ñu bëgg a dugal ci diine wala ñu bëgg ko indi ci ay sikki sàkk ci porox ndoll yooyu lañ koy jaarale moo tax yàlla ne ñooñu loolu la ñuy wër ibtigaa al fitna li leen tax a jóg mooy yàq diine sànq nit ñi wa ibtigaa ta'wili ak ne dañ koy jéem a interpréter te amuñu mën-mënu ci mën koo jox déggin bi nga xamante ni moo ci war ndax la mu laaj ci ay jumtuwaay yooyu imma amuñu ko wala bëgguñu koo jëfandikoo ndax arrangé wu leen imma kiy nekk ci aaya yooyu di luux-luuxi amul jumtuwaay yu ko may mu xam ne laaye ji déggin bi ñu ci am des ko war a tënk ci nangam ak sàngam pour mu jox la déggin bi wér ndax waxu ku nekk la ca am solo mooy bëgg-bëggi boroom wax ji ci waxam du yow la nga ca déggee bu doon ñun ñëpp ni ñuy jëflantee mooy bu la nit waxee dara li nga ci déggee rek yow wala li nga ci bëgg a déggee loolu ngay jëfandikoo waxam kon àdduna tukki ñun ñëpp ci jëflante yi ñu jëflante bu nit taxawee ak yow di wax am na loo xam ci moom lu tax waxam nga xam lim ci jublu te yenn détails yi sax du la ko jox léeg-léeg mën na la am li laa la doon wax jël alal jox la nga xam ne am na lu ngeen waxante woon ci alal jum la war a jox nga am foo ko defal boo ko jëlee lekk ko ginnaaw bi mu wax la nga ne ko yow kat leeraloo moon da nga ne ma rek am li laa la doon wax dina la waxtaanoon nañ ci mooy loolu tuddee xarina mooy wax saa su nekk day am lu muy làmbool loo xam ne boo ko dindee ci wax ji amatul sens ndax loola neex mën ko déggee kon boo fekkee nit mu ñëw ne day tekki waxi yàlla ba noppi li làmboog waxi yàlla ci tax ñu mën a dégg li yàlla di wax lan la mu ne loolu dañ koy dindi sànni sa mbalit ma kooku réer moo ko tax a jóg njub taxu koo jóg loolu buñ ci taxawee dañuy gis ne yonent bi alayhi salatu wasalaam mooy tundikuloo woon na ko xeetam ci xadisu Aïcha bi nekk saxiix muslim ne woon na Aïcha am na ñoo xam ne dinañ ñëw di topp ci téere yàlla bi yooyu nga xam ne ay mbir la yoo xam ne dañ koy booyal nga xam ne balaa nit mën a xam li ci yàlla di nam daa sukkandiku ci yeneen i mbir ñu leeral ko mu ne bis boo gisee nit ñoo xam yooyu la ñuy ñëw di ko topp xamal ne ñooñu la yàlla di wax ci aaya bi kon na ngeen leen moytu te loolu nag tey moo bëri ci jamono mu nekk benn xeetu fo boo xam ne dañ koy fowee téere yàlla bi di ko fowee diine yàlla ji subhanahu wa taala li tax yonente bi alayhi salatu wasalam moytuloo ñu ñooñu nag mooy seen i jëf ak seen i wax ci sànkute rek la jëm Abdullah ibn Abbas ci xam-xamam bi ko yàlla joxoon al-imam Khatib al-Baghdadi ci kitaabu al-Jami' li axlaaqi raawi wa adaabi saami' dafa nettali jële ci Ibrahimu Taymi mu ne benn bis Omar ibn al-Khattab dafa toog bi mu nekkee ci xilaafa gi di xalaat ba mu yàgg li mu doon xalaat mooy naka la xeet bi mën a wutee te téere bi yàlla wàcc ci ñoom benn la yonent bi yàlla yebal ci ñoom kenn la xibla bi ñuy jublu di julli benn la lu leen di war a mën a wutale jamono jooju wute amagul woon seen diggante ak tàqalikoo muy xalaat lan moo leen war a yóbbu ci tàqalikoo mu woo Abdullah ibn Abbas ndax rafetlu gum rafetlu woon xelam laaj ko question bi Abdullah ibn Abbas ne ko ñun ñii li ñu teree tàqalikoo tax ñoo des ci li yàlla gërëm mooy yàlla daa wàcc ci ñun alquran ñu koy jàng xam li ci yàlla namm li ko tax a wàcc ñu xam ko dinañ dem ba jamono ay nit ñëw ne gëm nañu alquran di ko jàng te la taxoon yàlla wàcce ko xamuñu ko
bu ko defee ku ne am ci sa dégg-déggu bopp ñu jël ko def ko benn livre de littérature boo xamante ni kenn ku nekk da ngay lire rek di firi lu la neex nga déggee ko bépp maanaa boo jàpp ne mën a dugg ci aaya bi nga dugal ko ci. nee na bés bu ñu demee ba àgg foofu dinañ xàjjali ko te bu ñu xàjjali ko wee dinañ jàppante ci seen biir. loolu nag Abdullah ibn Abbas wax ju xóot la dañ koy faral di nettali ci ñuy wax mais na ci nit ki xalaat bu baax a baax. alquran am na ay exemple yu ñu ci jox yoo xam ne alimaamu Shaatibi rahimahullah tënk na ko ci njeexitalu téeréem boobu di al-i'tisaam pour ñu tënk waxam. alimaamu Shaatibi dafay wax ne yoon yi nga xam ne ñi wàcc njub dañ koo jël ci ni ñuy sukkandikoo ci texte yi nee na yoon la boo xamante ni amul limite tënkuwul ci xam-xam tënkuwul ci ay règle tënkuwul ci dara. nee na lu nekk ci mën a dugg dañuy ñëw ci texte yi daal lépp lu ñu liir bëgg-bëgg buñ ci am buñ jàppee ne mën na leen a jox dégg-dégg boobu ñu dugal ko ci wér na wala wérul seen yoon nekku ci. mu ne loolu la ñuy def mu ne te yoon boobu buñ ko toppee ab yéefar bu gëmul yàlla sax dina ñëw ci alxuraan sukkandiku ci kéeféram googu mu nekk. mu ne li koy firndeel mooy gis na ay yahud gis ay nasaraan ñuy sukkandiku ci alxuraan ngir di dëggal li ñu nekk ne ñoom ñoo nekk ci dëgg. ndax suñu borom subhanahu wa taala bi muy wax ak banu Israil daf ne leen yaa banu Israil adkuru nicmatiya allati anamtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin. yàlla bi mu leen di fàttali ay xéewalam daf leen bokk ci li mu wax ci fàttali gi mooy ne yàlla moo leen gënale ci mbindeef yépp. mu ne loolu ab yahud da ci sukkandiku pour wane ne moo nekk ci dëgg. wax ji suñu borom subhanahu wa taala wax itam ci Isa ibn Maryam ne mal masih ibn Maryama illa rasulun yonent yàlla Isa nekkul woon lu dul ab yonent boo xamante ni yàlla moo ko yebaloon yàlla da cee teg ne wa kalimatuhu alqaaha ila Maryama wa ruhun minhu. yàlla wax na ne ab yonent rek la waaye ci njeexital gi ci biir wax ji yàlla da cee teg ñaari mbir yoo xamante ni alimaamu Shaatibi nee na kiy wax ne Isa doomu yàlla la moom da ciy sukkandiku mooy yàlla wax ji wax ne wa kalimatuhu alqaaha ila Maryama wa ruhun minhu. kàdduk yàlla la goo xam ne yàlla moo ko sànni ci biiru Maryama di ndeyu Isa nekk tamit bakkan di ab ruux bu bàyyeekoo fa yàlla bu bàyyeekoo ci yàlla min ci làkk arab dafa bari sens yu muy tekki day tekki ibtidaa'ul gaaya nekk tamit min li al bayaan al jins wala mu nekk li at tab'id bari na ay sens yoo xamante ne min da koy am. léegi wa ruuxun minhu di ruux bu bàyyeekoo ci yàlla ndax daa bokk ci yàlla yàlla jël ko ci boppam def ko ci Maryama muy doomam wala ndax ruux la boo xam ne yàlla moo ko sàkk comme ni mu sàkkee yeneen ruux yi idaafa bi nekk idaafatu al maxluq ila xaaliqihi nekkul min idaafati sifa ila mawsuufihi. lan lañ koy déggee ci ñaar yooyu ki bëgg moom dugal gis-gisam bu baaxul moom daf naan yàlla daal nee na kalimatuhu kàdduk yàlla la kàdduk yàlla du mbindeef ndax yéena ne alquran waxu yàlla la wax yàlla melokaanu yàlla du mbindeef yàlla nee na Isa kàdduk yàlla la kon Isa yàlla la. kalimatuhu te li wér mooy Isa kalimatuhu alqaaha ila Maryam mooy yàlla dafa sàkkee Isa kàddu gi mais du Isa mooy kàddu gi. yàlla kàddu kun la ko sàkkee ndax Isa jaarul ci yoon yi nit ñi di jaar am ndey am baay ñàkk baayam li tax mu mën a nekk mooy kun gi jóge ci yàlla kun gi jóge ci yàlla kàddu googu kon moo ko sàkk mais nekkul ne moom mooy jëmmi kàddu gi ci boppam. léegi kon loolu bu fekkente ni ki leeraloo ko fu ñu jëm saxal pas-pas boobu nga xam ne alquran ci tàmbali ba ci jeexital loolu lay dajji di wane ne ak kéeféer la wax ju baaxul la ñuy askane la yàlla doom nga wëlbatikuwaat bëgg a sukkandiku ci alquran saxal lu mel noonu loolu mënul nekk. alimaamu Shaatibi rahimahullah waxaat tamit ne wax ji suñu borom subhanahu wa taala waxaat ne inna alladina amanu walladina haadu والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ñooñu yàlla lim julliti lim yahudi lim nasaraani lim ñi nga xamante ni bi nekkuñ ci benn ci ñetti diine yooyu ñenn ñi sax xëy na ay xërëm la ñuy jaamu yàlla ne ñoom ñooñu képp ci ñoom ku gëm yàlla gëm bésu penc di jëf-jëf ju baax kooku yàlla dina ko fay yoolam te dina dugg aljanna. alimaamu Shaatibi nee na nit sukkandiku na ci lii pour wane ni yéefar yi ku ci gëm yàlla sa ngëminu yàlla ndax yàlla chartul ci aaya bi benn xeetu gëmin tuddul yonent bi tamit daf ne rek gëm yàlla gëm bésu penc di jëf-jëf ju baax kooku dina dugg aljanna. léegi bu nit ki jéemul comprendre dara jël aaya boobu rek lire ko ci kaw traduire ko arabe bi mot par mot li mu koy jox mooy kon lu nit mën a tee nekk lu baax la loolu lay tekki te est-ce que loolu la l'islam di saxal inna ad-diina inda allahi al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi al-akhirati min al-khasirin
boobaa nan la ñuy def mu ne gis na koo xamante ni dafay saxal ne yàlla mooy jaam ñi ak yàlla benn jëmm la mooy yàlla bi mu waxee malaaka yi ne fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi faqa'u lahu saajidin yàlla wax ne malaaka yi ne bu defaree aadama ba mu noppi ci defar gi ba jox ko jëmm jëm ko bëgg a jox dina jël ruuxam def ko ci aadama ginnaaw bi ñoom nañ ko sujootal baatu ruuxi sama ruux ban xeetu askanela la ndax askanela melokaan booy askanele boppam boromam la wala askanele mbindeef booy askanele ki ko sàkk muy imma idaafatu sifa ila al mawsuuf wala idaafatu al maxluq ila al xaaliq ban la ci ñaar yooyu mu ne gis naa limaamu Shaatibi ñoo xam ni dañuy wax ne yàlla ak mbindeef yi benn la ci ne yàlla moom ci jëmmam la ñu sàkkee ndax ruux yi boobu mu wax ne ruuxam la jël def ko ci aadama loolu wérul mooy yàlla sàkk gu mu sàkk ruux bii ruuxu aadama nga xam ne moom mooy boromam di ki ko sàkk moom la jël def ko ci jëmmi aadama mu nekk aadama nee na gisaat na tamit ñoo xam ne dañuy wax ci liñ tuddee ak tanaasux mooy nit ñi bu ñu faatoo dañuy delsiwaat ci àdduna ci beneen forme ndax li suñu borom subhanahu wa taala wax ne fii ay suratin ma shaa rakkabak yàlla moo xool forme bi ko neex mu jox la ko yow doomu aadama ñoom ñu ne doomu aadama forme la rek day ñëw ci forme bi bu demee amaat beneen dundu réincarnation mu réincarné wu waat ci beneen forme nee na yàlla loolu la ci jublu ci aaya bii nii billahi aleykum ndax benn ci déggin yii wér na ci téere yàlla bi ndax nekkul ne benn ci yii rek ci déggin yi dafay màbb alquran màbb diine yépp loolu li muy wane kon mooy nit ki bu tënkuwul ci xam-xam bi nga xam ne mooy bi wér yonent yàlla bi jàngale ko saxaaba yi doon na ko ci moom bi ñuy nettali alquran ñu boole ko nettali wale ko ak moom loolu mooy ubbi na buntu foowee diine yàlla ji mooy ubbi na buntu foowee téere yàlla bi loolu moo tax kon julit bi war a bañ a naxu di nangu ñu nax ko ci doxalinu ñooñ nga xam ni seen force mooy tasaare ay lënt ut ay subuhaat di la jéem a déstabiliser ci benn question bu ñu la posé di la jéem a tiiñal ci benn xadis bu ñu la trouvél lijjantil ma xadis lijjantil ma masala ba prouvé ne damaa jum ci masala bi ndax sama njumte ci masala bi day wane ne li ma nekk yépp nen la yaa nekk ci dëgg tey boo lijjanti woon ba ni ma dangaa jum ci benn masala est-ce que sama njumte ci masala boobu day prouvé ne yow li nga nekk nen la te yaa ngi ak ay junni yoo xamante ni liñ naan yore ay kilo nekk ci ay genn waa libaru jàmbur yow li nga war a lijjanti jil ay tegtal kenn xamul nu mu toll yaa ngi may tiiñal ci ab xadis yow li nga gëm ci sa diine di ko jaamoo yàlla jàpp ne moo lay dugal aljanna li nga ci yor ci loo xam ni amaloo ko tegtal du ci waxu yàlla du ci waxu yonentam war koo lijjanti ji lijjantiwuloo ko man miy góorgóorlu ci lu may def lu nekk ma lijjanti ba xam lan mooy firndeem ci téere yàlla bi ak njàngalem yonent bi alayhi salaatu salaam ngay ñëw di ma tiiñal ci di jéem a wëral loo xam ne moom nga may tiiñalee ci lii wax nga ko waaye amaloo ko tegtal loolu ci jamono jooju la ñuy dund nit ki war a bàyyi xel ci doxalin yu mel noonu te itam suñu borom subhanahu wa taala lim ñu waxoon sant ñu ko ñu jëfe ko mooy bi ñu waxee ne yaa ayuha alladina amanu atiu allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanazatum fi cheyin farudduhu ila allahi wa rasuli in kuntum tuminuna billahi wal yawmil axir dalika xayrun wa axsanu tawila li ñu yàlla santoon mooy ñu topp ko moom yàlla topp gu amul fu mu yem topp gu amul charte topp bu yonentam topp gu amul fu mu yem topp gu amul charte topp yàlla jëfe alquranam ji topp yonent bi alayhi salaam jëfeem njàngalam munta nekk répétition boo xam ne amul benn sens yàlla du boole ñaari mbir yi répété ko te amul différence bu nekk ci seen diggante loolu mënul am loolu laxwa lañ koy tuddee mooy wax joo xam ne amul sens amul njëriñ yàlla àgg na ci kawe foo xamante ne du waxee noonu kon boo jëlee même sens nga jox ko ci ne mooy jëfeel alquran ba léegi li ngay wax xamal ne wax ju yàqu la topp yonent bi alayhi salatu wasallam mooy ndigali boppam yim ñuy digal ñu def ko tere yim ñuy tere ñu bàyyi ko yi nga xam ne ci moom la jóge sañ-sañ boobu la ko yàlla jox beneen bi ci des mooy ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi ñu jariñu ci ñoom jariñu seen xam-xam moo tax répété wulaat baatu topp gi dafa wax ne ak ñoom itam bis bu ñu demee ba wuute am suñu diggante ñu dellu ci yàlla akub yonentam dellu ci yàlla du ñu dellu ci jëmmi yàlla ndax mënuñoo dellu ci jëmmi yàlla ci alxuraan la ñuy dellu ci yonent bi bi mu fi nekkee alayhi salatu wasalam ci jëmmam bi mu fi nekkatulee ci njàngaleem bu ñu yàlla delloo ci yonent bi alayhi salatu wasalam ñun ak saxaaba yi ñoo ci yem amul différence fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasul bu ngeen wutee ci dara lu mën a doon seen mbiri dine delloo leen ko ci yàlla akub yonentam ni nga xamee ne mënoo dem ca yàlla di ko laaj lan laa war a def nga xam ne alxuraan la yàlla di wax noonu nga war a xamee ne tamit yow miy dund ci jamono ji ci njàngalem yonent bi nga war a dellu ndax mënoo jëfe aaya boobu lu dul nga dellu ci njàngalem yonent bi te yàlla dafa bokk ci mbiram du la digal loo mënta def dañ naan min charte al amr al imkaan yàlla du la digal loo mënta def
bu fekkonte ni bu la yàlla waxee yow muy dund ci jamono ji dellul ci yonent bi alayhi salatu wasallam doo mën a dellu ci moom kon amul sens yàlla naan la bu ngeen wutee dellu leen ci yonent bi waaye yàlla xamoon na ni li fi yonent bi nekkoon di ko jàngale dina fi des ba ñun ñi bu ñu ñëwee yàlla naan ñu farudduhu ila allahi wa rasul mu nekk lu ñu mën a jëfe ñu bàyyi xel tamit ci li nga xamante ni moom la yonent yàlla bi alayhi salatu wasallam waxoon mu nekk xadis bu raglu yonent bi alayhi salatu wasallam dafa waxoon ne jamono ngi ñëw goo xamante ni nit ki na góorgóorlu gaawantu ci ay fitna yoo xam ne dina ñëw baadiru bil a'mali fitanan góorgóorlu leen ngeen jaamu yàlla ngeen jëfe seen diine li ci leer ci yéen jàppandi ci yéen ngeen profitoo ci balaa ay fitna di ñëw fitna yoo xam ne ay lëndëm la ka qita'i layli al muzlim dafay lëndëm ba nit ki bu ci nekkee day mel ne guddi yoo xam ni dafa lëndëm kurus nit ki xamul fu muy teg tànkam loolu mooy ashubuhat muy lënt yi li muy def ci xoli nit ñi jiixi jaaxa jooju muy indi yonent bi alayhi salaam ne gaaw leen ngeen jaamu yàlla profito balaa lëndëm yooyu di ñëw yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kaafiran nit dina xëy nekk ab julit bu gëm yàlla balaa ngoon mu nekk ab yéefér wa yumsi kaafiran wa yusbihu mu'minan dina nekk ngoon ab julit balaa moo xëy ëllëg fekk mu génn ci lislaam yabi'u diinahu bi aran min ad-dunya àdduna donga ko tax a ñàkk diineem du leneen xadis boobu nag li ñu ciy jàngee mooy jamono joo xam ne xam-xam dafa néew ay lënt bari jamonoog soppeeku la warangi ko la da ngay xam nit ak diine ak njub ëllëg nga dajeek moom seen ko ci leneen loolu rek la ñu xadis bi di wax te loolu la ñuy dund ci jamono jii nii moo tax nit ku nekk war a góorgóorlu boole ñaari mbir benn bi mooy am yaqiin boo xam ni certitude ak dogu ci sa ngëm boo xam ne caaxaan du la jiixi jaaxaloo beneen bi mooy xam-xam boo xam ni lënt bu ñëwee fi la lay bàyyi yàlla nañ yàlla subhanahu wa taala defal loolu ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله